Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may hadiisul yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. aouzu billah bismillah ina waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi tabaraka wa taala moo maa sañu defal ndimbal ak tawfiq di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te dolli wéram ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defe ko na fa wax njortam ak njorti mbooleem jullit noonu la ñuy siyaaree mbokk yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi su ma ci jiitalee Cheikh Abdou Latif Mbacké di nuyu bu baax Cheikh Madal Basir mel na ni tudd naa kilifa yi ne ci biir yëpp di jël nuyoo jëwriñ yi nag di ko teg ci jëwriñi kër gi muy jëwriñ Alhaji Mor mu jàllale nu ko ci mboolem ñi nekk ci biir daara ji bàyyiwuñ kenn waaye di siyaare itam bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñooy safoo seen chaîne bii di YouTube Nuuru Daarayni Bel-Air ñu ngi leen di siyaar ci abonnement yi ak tamit topp gi ngeen di topp jotaay yi di bàyyi xel chaîne YouTube bi macha allah kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. ginnaaw loolu mbokk yi dañuy fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci xadisu bis bi mu di xadisul yawmi comme niñ ko baaxoo di àndanteeg yéen bis bu nekk ci kàttanu yàlla incha allah. an abi mas'udin uqbat ibni amrin albadri al anshari radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ya ummul qawma aqrahum li kitaabillah fa in kaanu fi lqiraati shawaa fa ahlamuhum bi sunna fa in kaana fi sunnati shawaa fa aqdamahum hijra fa in kaanu fi lhijrati shawaan fa aqdamahum shinna wala ya umman arrajula fi sultaani wala yaud fi bayti ala takrimatihi illa bi isni rawahu muslim. abu mas'udin uqbat ibn amrin al badri kay ko jóg badar al anshari kay ko jóg anshar dafa fekke woon badar moom waaye bokkoon itam ci waa anshar yi. abu mas'ud yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ya ummu alqawma dana jiite nit ñi aqrahum gën gaa jàngi seen ci ñoom li kitaabillahi ñeel téereb yàlla bi fa in kaanu nag ndeem nekk nañ fil qiraati shawaan maanaam di yamoo fil qiraati ci njàng fa alamuhum ka gën a xam ci ñoom bi sunnati ci sunna ca mooy xadis yonent bi rek fa in kaanu nag ndem nekk nañ shawaan di yamoo fi sunnati ci sunna muy xadis fa aqdamuhum nag kon ka gën a yàgg ci ñoom hijratan ci ak gàddaay fa in kaanu ndem nekk nañ fil sawaan di yamoo fil hijra ci gàddaay fa aqdamu nag kon ka gën a yàgg ci ñoom sinnan ci ay at walaay umman na bu mu jiite arrajula jenn waay fii sultaani ci kilifteefam muy ci nguuram rek wala yaqud bu mu jekki on fi baytihi ci këram ala takrimatihi ci baabu teraangaam illa bi isni lu dul ci ndigalam. mbokk yi abu mas'udin uqbat ibn amrin al badri ansari moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ñi de suñu dajee ka gën a jàng ci ñoom téere bi yàlla bi gën koo dégg muy alquran mooy kii jiite su fekkente ne itam yamoo nañ ci jàng téere bi yàlla bi muy alquran yamoo ci dégg ko itam ka gën a xam ci ñoom xadis fa alamuhum bi sunna bu fekkee yamoo nañ ci xadis yi itam ka gën a yàgg ci ñoom gën a jiite ci ñoom ci gàddaay bu fekkee ne ni yamoon nañ ci loolu itam ka mag muy ka gën a yàgg ci ñoom ay at mooy jiite mu daal di wax ni nag kenn bu mu jiite kenn ci ak palam ci ak kilifteefam fi nga xam ne maanaam dem nga fa ka fay kilifa ga bul jekk rek di ko jiite wala ngay jekk ci këram ci néegam di toog ci barabu teraangaam muy barab ba nga xamante ne moom moo ko jagoo moo fa war a toog waroo jekki itam di ko moomale sa bopp di fa toog lu dul ni moom dala caa jox ndigal rek
niki lal wala ban wala njegenaay loo xam ne kilifa daf ko yore woon nga féetewoo ko ci kilifa gi joxu la ci ndigal mu ni loolu nag bu ko kenn def. kon mbokk yi xadis bi xadis la boo xam ne dafa am solo lool nekk xadis boo xam ne itam bu mata bàyyi xel la ndax yu baree bari yi nga xam ne daje na ci nga xam ne ay teggin la ñuy jàngalaat ak itam naka la ñu war a jiitale nit mu mel ni kon daf ñuy jàngal ne bu fekkee ne noo nekk ànd ay nit buñ nekkee dañoo war a xool nit ki nga xam ne moo ca gën a xam téere bi yàlla bi di alquranul karim waaye moo ca gën a dégg itam xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye moo ci ëpp xam-xam rek daal mooy jublu gi daanaka mu mel ni kon dafa wax ni bu fekkee ay nit dañoo daje nañuy jiital ki nga xamante ne mooy aji xam ji nag mooy ki xam li yàlla digle waaye xam li yàlla di tere xam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg daa ca nekk ak li nga xamante ne bëgg ko nekku ca woon moom ak i sahabaam mu mel ni ki gën a xam loolu nag lay wax ne na nekk koo xam ne mooy ki jiitu su fekkente ne ñoom ñëpp ñi daje ñëpp dañoo maase xam téere bi yàlla bi dégg ko mokkal ko nañ xool ki nga xamante ne moo ci gën a dégg xadis su fekkente ne loolu daje na ci ñoom ñëpp nañu xool ki nga xamante ne moo ca mag ca ñoom ñu jiital ko mu ni kon du yàlla nit muy maanaam di toog ci palaasu wala muy dem ci bërëb di jiite kilifa ga fa nekk wala mu dem ci bërëb di jéem a xool la nga xamante ne si ni mooy jumtuwaay yi nga xam ne kilifa ga moo ko moom ci teraangaam mu fay toog mu mel ni loolu Serigne Touba radiyallahu taala anhu daf nu koy leeral dina ko jàngalaat ci weneen xeetu njàngin wu gën a matale ci Nahjul Hadaali Haaj mu mel ni teggin yooyu yonente bi alayhi salaam wax Serigne bi jàngal nañu ko ci weneen xeetu njàngalin sax boo xam ne mooy gën a yaatu xadis bi nga xam ne jàngal nañu ci ne bu leen di sax toogandoog mag comme ni nga xamante ni toogandoog mag ci kaw mag bu mu toog ci kaw ngeen toog ci kaw ndare lu dul ne rek ngant la wa ilaa moom mu jox la ci ndigal waaw nga soog ko def mooy kilifa rek. mu mel ni kon sëriñ bi jàngal nañu teggin yooyu yëpp bu leen di toogandoog mag bu leen koy jege bu leen di wax ci kaw yooyu yëpp bu ngeen toogee seen kilifa yooyu yëpp sëriñ bi jàngal nañu ko yëpp jàngale na ko moo tax dañoo war di gëstuwaat di nemmikuwaat ni ma ko waxee démb ci xasida yi rek dañoo war di nemmikuwaat njàngaleem sëriñ bi lim taalif ci xasida bari na xasida yi nag ñenn ñi ko bëgg a jàppe jaalibatu wakaana sifa yi ak yu mel noonu waaye xasida yi xam-xam yi nañ leen di bàyyi xel téere xam-xam yi yooyu ci xasida yi la bokk dañ leen a war a jàng ndax yooyu ñooy lumière yi ñuy niital bu fekkente ne yeneen xasida yi dañoo nekk ay jumtuwaay wala ñu nekk ay waruwaay yooyu lumière ya muy yor ba mën a leer ba nga mën koo yor di jaar fu leer ba lu ne ci yoon yi nga mën koo gis loolee mooy téere xam-xam yi kon dañoo war a góorgóorluwaat ci jàng xam-xam yi mooy tax ñu mën a am teggin yi nga xam ne moom la ñuy doxe moom la ñuy jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy doxe suñu dund moom la ñuy doxe ci suñu jaamu yàlla loolu bu ñu amul xam-xam du mën a nekk moo tax kon xam-xam bi moom waajib lay nekk ci ñun nga xamante ni kenn ku nekk warteef la ci nga am xam-xam loolu du nekk loo xam ne luy mën a ñàkk la kon lu mat a bàyyi xel la xadis baa ngi noonu abi mas'udin moo ko solo wax ni nag moo ko wax muslim moo ko solo mu wax ni nag maanaam teggin ay teggin rek la ciy jàngalewaat waaye tamit ñu jiital ku am xam-xam waaye di bañ a jiital koo xam ne alal la wala leen nga jiital ko ci kanam mbooloom jullit loolu yellul waaye loolu dafa mel ni jamono ji ñu toll moo fi am ndax sëriñ bi nee na jamono ji bu ñu fi tollee dañuy jiital aji réer ginaawal aji xam wax na ko ci téeram bi ñuy wax axiru samaan xam ne indi na fa lépp jamono ji dundin wi xam ni kon tey njiit yi dañ leen a war a xoolaat bari na ñoo xam ne ñu ngi leen jiital ci kanam bu mbooloo te wallahi la asim waruñu leen a jiital ndax lan xam-xam bi ak teggin yi ak yitte ji ñu war a jox xam-xam joxuñu ko waaye lan la seen daraja la ñuy xool wala seen alal wala seen askan wala yu mel noonu te loola du diine nekkul ci askan diine nekkul ci loolu diine ki gën a ragal yàlla gën a xam kooku moo war a jiitu ka cay topp ci ñim jiite itam déggal ko kon loolu mooy liggéey bi yàlla ñu yàlla defal tawfeex yàlla ñu yàlla defal ndimbal defal ñu dégg ak topp fii la ñuy wàccee kaddu yi incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis di jaajëfal bu baax yi nag suñu sponsor officiel bi nga xam ne moom la ñuy àndal ci jataay bi saa su nekk muy sponsor officiel bi di quincaillerie industrielle Dieng et Frères di jaay bépp matériel industriel plomberie lépp lu ngeen soxla ci wàllu mbirum plomberie industrielle ay moteur ay groupe lépp dañ koy def ay lépp daal maanaam lépp lu ngeen soxla ci matériel industriel daal ak matériel plomberie gi yëpp plomberie lañ koy wax lépp lu ngeen ci soxla bu ngeen leen woowee seen numéro yi day daw noonu ci suuf écran bi ci YouTube bi bu ngeen ko xoolee bu ngeen déggoo ak ñoom incha allah daañu leen ci defal ay xewal ay prix yu jàppandi incha allahu taala rabbi ñoom la ñuy àndal ci xadis bi juróom-ñeenti at yi yëpp kon ñu ngi leen di jaajëfal ñoom it bu baax waa quincaillerie industrielle Dieng et Frères di leen jox daje ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis
bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.